أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وقديمه وسلم تسليما سدد لساني نوّر جناني صف أماني وسد براي mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk réew mi ak bitim réew mboolem téléspectateur yi ñuy seetaan ci seen télévision bii di Deme TV dellu siwaat nañu ci ndimbalul sunu borom ci seen jotaay bii di xam-xam akuk taalibe di leen indil seen ñaareelu tomb mooy seen deuxième numéro mu mel ni ngeen ciy ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Saliou Samb moom Cheikh Béthio ak seen mbokkum taalibe jëwriñ universel Boubacar Konaté jëwriñ universel Boubacar Konaté maa ngi lay nuyu te di la jox nga nuyoo mbokk taalibe yi. bismillahi rahmani rahimi alhamdu wa shukru li rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuh mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar sëñ Sall ñu ngi lay nuyu te di la ziar bu baax. jërëjëf jëwriñ universel Boubacar Konaté ci nuyu bu am solo boobu mu mel ni tey jii la sunu ñaareelu tomb ci seen jotaay bii nu tuddee ak taalibe xam-xam akuk taalibe sunu tomb bu njëkk ñëwoon nañu ci turu émission bi doon ko waxtaane muy xam-xam akuk taalibe ba jotoon nañoo indi lenn ci farañ fàcce lu jëm ci mbirum xam-xam ba defoon ko ñaari xaaj ci xam-xam bay bawoo ca téere ya muy xilmul kutubiya ak xam-xam bi yàlla baaxee ko ko soob ci jëmmam ja muy xilmu laduniya xëy na sax danañ ci dellusiwaat ci beneen jotaay ndax li ci aju lépp xajutoon ca jotaay ba tey mu mel ne dañuy jéem a mottali nag jotaay boobu yi ñu tàmbali woon muy xam-xam akuk taalibe mu mel ne tey dañuy tàbbi nag ci ak taalibe lan mooy ak taalibe jëwriñ universel Boubacar Konaté. waaw sëñ Serigne Saliou laaj nga laaj bu am solo muy ak taalibe ñu tàmbale woon ko ci xam-xam fas yéene tàbbi ci taalibe mu mel ni ñaar yooyu sax am nañ notion de complémentarité maanaam bii du dem bàyyi moroomam maanaam ak taalube du dem mukk te ab xam-xam nekku ca ndax ak taalube ci biiram xam-xama nga ca biir waaye mu mel ni taalube baat bi maanaam ab baat la maanaam baat la boo xam ne wolof moo ko yàq di wax taalibe waaye baat bi mi ngi cosaanoo ci arab arab mooy wax ak taalibu mi ngi jóge ci baatu talaba yablubu mooy lan mooy kiy sàkku celui qui est à la recherche celui qui est à la quête de quelque chose mooy kuy sàkku mbir maanaam bi mu doonee baatu arab ba noppi addis andi na ko kon olof yi ñoo yàq baat bi yàq baatu arab lañ ko yàq olof daa baaxoo yàq yenn baat yi boo gisee fi mu toll baatu alhamdulilahi boo ñuy nuyoo da nga dégg ku naan la hindillah tawaarkàlla fekk baarakallahu la ci jublu nga dégg ku naan la barke fekk baraka la sunu borom di wax la arab di wax bismillah yi waaw bismillah yi fekk bismillahi la loolu daa dal baatu taalube ba ñun wolof nu koy wax taalibe fekk taalibu la maanaam bi mu nekkee baatu arab ba noppi day nag mbir moo xam ni day mbirum sunu borom maanaam day daraja joo xam ni ab jaam day dox ba am ko ci yàlla moo tax addis du ko andi da nga dégg sax ci addis sallallahu alayhi wa sallama yenn addis yi muy utiliser baatu taalibu lu mel ni bam naan talabul ilmi afdalu inda allahi min alsalaati walsiyaami walxajji waljihaadi fi sabilillahi azza wa jalla booba kii sàkku xam-xam la wax mooy talabul ilmi waxaat na ni talabul ilmi ñu ne waaw mu ne faridatun ala kulli muslimin nee na képp koo xam ne ab jullit nga nee na sàkku ji ab xam-xam day wartif ci yow dem na ba yàgg daan ne taalibul ilmi ñu ne waaw mu ne taalibul rahmati celui qui est à la recherche de la science est semblable à celui qui demande la miséricorde maanaam sàkku xam-xam ak sàkku yërmande yàlla nee na ñaar la yoo xam ni daanaka benn la lëkkaloo booba baatu talabu la indi taalibu la andi muy yatlubu talaba kon baat bi kon baatu arab la dana ñëw itam ci mbindum Sëñ Tuubaa lu ci bari muy wax di utiliser baatu taalibu ak baatu talaba bi mu doonee loolu yi nag ba noppi day mbirum sunu borom subhanahu wa taala di daraja joo xam ni ab jaam day dox ba yegg fa ci sunu borom ndax xam nga taalube balaa nga koo doon da ngaa amub sëriñ te koo dégg mu doonub taalube maanaam daa am lu muy sàkku li ngay sàkku moo la defub taalube
léegi nag li ngay sàkku yow mooy tax ñu am fuñ la askanale fi mu doolu baatub taalibe daa bëri waaye kenn ku nekk ak taalibe la nga doon waaw ndax kii sàkku ku nekk ak la ngay sàkku te la ngay sàkku mooy wane mbir mi ngay sàkku mooy wane yow li nga doon li nga doon fi mu toll nii dafa mel ni baat boo ko bëggee comprendre dëgg-dëgg da ko indi ci baatu murid gii firi ak nammeel ak bëgg ku ne am nag nammeel ci mbir am na ñoo xam ni àdduna lañ bëgg moo tax alxuraan naan wa minkum man yuridu dunya am na ñoo xam ne ci ñoom maanaam addina lañ bëgg kon muridu dunya ñooña lañ tudd ñooña boo leen doon indi ci ak taalibe da nga naan ñooña taalibu dunya la mooy dañuy jug di sàkku addina moo tax mu ne wa minkum man yuridu laaxirati am na ñoo xamante ni allaaxira lañ bëgg ñooña aljana lañ bëgg ñooña nag mooy taalibul janna am na ci ñoo xam ni maanaam yàlla lañ bëgg di ko wër ñooña mooy taalibul laa ñoo xam ni yàlla lañ bëgg di ko wër ñetti baata ngi nag yoo xam ne daal lëkkaloo benn mënul dem bàyyi sa morom baatub taalibu baatub iradatu nga xam ne nit ku ko am da ngay tudd murid ak baatu himmatu day firi yitte mbir soo ko yitte woowee da nga koy bëgg di ko wër soo ko bëggee doon nga ca murid mooy bëgg nga mbir moomu soo ca doonee murid boo jógee di ko wër mooy doon nga ca taalube kon ñett yooyu yi la ak taalube nag li koy def nit mooy sëriñ bu mat sëriñ mooy wasila kon ak taalube kenn mënu ko am te amoo ab sëriñ déedéet te amoo wasila ndax da ngay sàkku taalibul daa mooy kiy sàkku yàlla te képp kuy sàkku mbir am na foo koy sàkku jee soxna si bu xëyee di sàkku ci ndugg mi marché la jëm gone gi bëgg tàngal bitig ba la jëm waa ji bëgg yàlla nag moom faaw mu dem ca wasila ba wasila taalibe nag dafa am yu mu nuróol fi mu toll taalibe daa am baat yu mu nuróol ba képp ku làmboo loolu dañ lay jàppe taalibe fi mu toll taalibe daa nuróog al adabu bi firi teggin waaw waaye bokkunu de léeg-léeg nga gis kuy wax waxe ko wax ju ami teggin ñu ne waaye kii yëkk a bari taalibe ndekete taalibe bokkut ak teggin baa tax waaye bokkul ak taalibe gi dafa fekk ne nag kenn mënta am taalibe sax taalibe mat te amaale woo ay teggin waaye nit mën naa am ay teggin ba mat sëkk te fekk na amalub taalibe kon ay teggin daa nekk ci biirub taalibe te ak taalibe xajul ci biir teggin ak taalibe xajul ci biir teggin kay noonu la demee bokkul ak ibaada maanaam jaamu sunu borom jaamu yàlla bokkut ak taalibe du képp kuy jaamu yàlla rek maanaam ab taalibe nga loola nag boo gisee ma wax la ko alxuraan na ko leeral fi mu toll yàlla bi muy digle ni doon leeni taalibe daa am ñum ko digal ci biir jullit ñi kon yàlla digle na nu dooni taalibe waaye bi muy digle ni na ngeen doon ay jaamam yaa ngi may dégg foofu moom da koo digal képp koo xam ne ab jullit nga yàlla buy digle julli yaa ayyuhal lazina amanu lay wax waaw aqimu salaata wa aatu zakata mooy sàkk sarax bi muy digle koor lu mu tàmbalee yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun la ca teg kon ñan la ko digal képp koo xam ni maanaam ab jullit nga digal na la ko waaye bi muy digle nag ñu doon ak ay taalube am sëriñ bu mat sëriñ suñu borom digalu ko jullit ñëpp daa tàmbale ci yaa ayyuhal lazina amanu waaw yéen ñi nga xam ni allazina amanu gëm ngeen seen borom allazina amanu taxaw di déglu mu ne ittaqullaha te allazina amanu mooy almuminuun allahu waliyu allazina amanu yuxrijuhum min azulumaati ila nuur zalika bi anna allaha mawla allazina amanu wa anna alkafirina la mawla lahum yàlla nee na ñi ma gëm maa leen garanti man yàlla maa leen yilif sunu borom ko maanoo la sëñ Sall xool yàlla ku nooyi moo tax ngay nooyi moom ñëpp moo leen sàkk allahu alladi xalaqa samawati wal ard ba noppi defal leen lépp lu ñu am wa anzala mina samaa'i maa'an fa axraja bihi mina samarati rizqan lakum wa zaqara lakum fulka li tajri fil bahri bi amrihi wa zaqara lakum al anhaara yàlla moo sàkk géej gi sàkk asamaan sàkk suuf moo la defal ngelaw li ngay noyyi waaye nee na bu ngeen wàccee ci kaw suuf ñi nanguwul ni maa leen moom nee na ñooñu moom yilifuma leen ñi ma yilif nag mooy ñi nga xam ne allazina amanu ñooña maay seen kilifa daan ne ñooña nag sama ndigal su jógee du jëm ci yaa ayyuhan naasu ci yaa allazina amanu la jëm moo tax mu ne yéen ñi ma gëm ñu ne waaw mu ne ittaqullah diggante nag allazina amanu ak ñi nga xamante ni dañoo ragal seen borom ay daraja la différence bu mag xanaa kon moo waral allahu waliyul lazina amanu ba noppi jaajowaat ni allahu waliyul muttaqin diggante ki ragal yàlla ak ki gëm yàlla alxuraan na koy teqale ndax nee na ñi gëm yàlla ñëpp buñ dajee ñoo gën ñi gëmul waaye ci biir ñi gëm yàlla daa am groupe bu ci yàlla tànn ne ñoo gën ci biir ñi gëm mooy lan inna akramakum indallahi atqaakum la ca teg
yéen ñëpp bu ngeen dajee yéen jullit ñi gëm ngeen ma loolu dëgg la te ngëm sama mbir la maa koy defal ku ma sopp wa maa kaana naasu illaa ummatan waahidatan faxtalafu walaw laa kalimatun sabaxat min rabbika laxudiya baynahum fi ma fii yaxtalifuna walaw shaa rabbuka laamana maa fi lardi kulluhum jamian. Si le Seigneur avait voulu, tous ceux qui sont sur la terre auraient cru. yàlla ne il n'appartient pas à une âme de croire si ce n'est avec la permission de Dieu. amul ruu bu moom gëm yàlla lu dul ne sama coobare la may jël ngëm def ko ci xolu ku ma sopp sunu borom moom yi nee na ci biir ñi gëm nag nee na ñi gën a ca ñi ragal a ca gën. ñi ragal yàlla ca gën sunu borom ne yéen ñi ma gëm nag yéen lay waxal. su ngeen ma gëmee ba pare. daw leen ngeen wuti darajay ragal yàlla. su ngeen wutee darajay ragal yàlla nag ba pare. keroog nag laa leen digal nag ngeen dem nag wuti wasila ngeen jaayante ak moom. moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha door caa teg wabtaxu ilayhi alwasilata wa jaahidu fi sabilihi laxallakum tuflixun. kon ki yegg ci maqaamam ragal yàlla. waaw kooku mënta ñàkk amub sëriñ. xam nga loolu lu muy tegtale. moo lay wan ne daraja ju nit di am ci lislaam du la teree wuti sëriñ bu mat sëriñ amul. ndax daraja mënta féete kaw darajay muttaquun. almuttaquun kay dama ci jaaxal. waaw am na ci ñu yegg ci yàlla ni almuttaquuna lahum maa yashaa'uuna hinda rabbihim. waaw yegg nañ ci luñ bëgg ci seen borom rek. yàlla defal leen nga xam ne saaru kun fa yakun lan yor. xam nga lu tax ñooñu mënuñoo ñàkkub sëriñ nga ni. fi mu ne xam nga lu tax. fi mu ne loo gën a sori ci sunu borom. gën koo ragal. yàlla ku la gën ëpp xam-xam ci moom kooku la ko gën a ragal. moo ko gën a ragal te ku la ca gën a sori kooku la gën fa yàlla. yàlla nee nag loo ma gën a ragal rek na nga yëg ni dem wuti wasila nag maanaam yow la gën a war. kon ab sëriñ wàccul kenn. kon ab sëriñ wàccul kenn. ci lislaam amul daraja joo mën a am bu weesu wuti sëriñ. xam nga lu tax. ki nga xamante ni daa dem di wuti sëriñ. kooku taalibul laa la. maanaam daa dem ba bëgg yàlla. te darajay abdullahi ak taalibullahi ñaari daraja yu bokkul la. jaamu yàlla xam nga mën ngay jaamu yàlla te fekk soppagoo ko. waaw fi mu toll nit ki mën nay julli. mën nay woor mën nay natt asaka mën nay aj makka te fekk bëggagul yàlla. ki bëgg yàlla ak ki bëggal yàlla bokkuñu. ki bëggal yàlla. moom taalibul janna la day jaamu yàlla ngir lan ngir am aljanna. waaye ki bëgg sunu borom nag kooku muridul laa la taalibul laa la. kooku daa bëgg yàlla sunu borom maanaam lu muy def lu ne maanaam yàllaa tax sunu borom nag daa dàq ak cofeel jëme ko ci ku dul moom. moo tax mu ne wa min annaasi man yattaxisu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka xubbillaahi. am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jël lu dul yàlla bëgge ko nin bëgge yàlla yàlla daa tere loolu. kon sunu borom am na xeetu mbëggeel goo xam moom rek lees koy bëgg. xanaa tax mu tagg ay gaay ne yuriiduuna wajhallaahi. waaw fa ulaa'ika humul mudhifuun. waaw ñoom dañoo bëgg seen borom. gisoo ni mu teree bëgg alal. tere na ko. waaw wa ammaa izaa mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqul rabbi ahanani. alxuraan ne kalla bal laa tukrimuuna al yatima. wala taxudduuna ala taamil miskin. wa taakuluuna turaasa aklan lammaa lu mu ca teg wa tuhibbuuna maala xubban jamma. wa tuhibbuuna al maala xubban jamma. la ci alxuraan teg. nee na ñoom kat dañuy def su ma leen joxee ay xéewal su ma leen xañee xéewal ñu ne yàlla toroxal na ma. alxuraan ne déedéet yàlla ne toroxal ma leen de kallaa demeewul noonu. nu mu demee mu ne bal na mu demee kay mooy. ñoom daawun teral jirim daawun leel aw miskin waaye nag wa tuhibbuuna al maala danoo bëggoon alal nun ko bëggee mu ne xubban jamma mbëggeel goo xam ne yàlla rek lañ ko war a bëgg te nee na képp ko bëgg alal ku ne wala nga bëgg lu dul yàlla nee na loolu yi mooy li lay wommat jëmee la foofu yi mu la jëmee mooy ca safaan ba yàlla nañ ci yàlla musal. kon ki bëgg yàlla mooy jug ngir wuti ji yàlla. mooy jug ngir wuti ji yàlla. te amul kenn koo xam ne kon wàcce na la su ma la déggee ci wuti ji yàlla. waaw amul kenn ku mu wàcc kon amul wutub sëriñ ku mu wàcc daal ci lislaam wàccul kenn ci lislaam léegi nag taalibul laa ndax ki nga xam taalibul ilmi la kooku bu jógee ca téere yi lay jawal taalibul laa nag alxuraan mooy tegtale fa muy jawal fa muy wute ji yàlla fa muy wute ji sunu borom moo tax mu ne wa wassayna al insaana bi waalidayhi xamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi aamayni an ishkur lii wa li waalidayka wa ilayya al masiir wa in jahadaka ala an tushrika bi maa laysa laka bi ilmun fala tutixhuma wa saaxibhuma fi dunya maarufan wattabix sabila man anaba ilayya summa ilayya marjihukum fa unabbiukum bima kuntum taamaluun alxuraan a ngi noonu sunu borom foofa dañuy tegtal nag ki bëgg yàlla fa mu koy wuti ji fa muy wute ji yàlla ngir am yàlla sunu borom loolu nag daa ñëw ci l'islam nekk une question de fond muy mbirum wasila wasila ndax taalibe balaa mën a am fa wasila am wasila dafa ñëw ci alxuraan coow li nag daa bari ci l'islam am na ñu ne wasila nit lay doon ci lislaam am na ñu ne wasila du doon nit am na ñu ne wasila téere lay doon am na ñu ne wasila bépp xeetu jaamu yàlla booy jël maanaam loola day taxawaayu wasila ci yow
moo tax nga dégg ñu naan la xeetu jaamu yàlla yëpp ay wasaa'il lañu. wasila nag dafa am wasila am. wasila bi nga xam ne da lay jële ci di jëf ñaawteef. fekk la ngay jëf ñaawteef. mu jële la ci maqaama moomu yóbbu la ci maqaama moo xam ne dootoo jëfe ñaawteef. kooki loolu yi ngay war maanaam wasila la ci yow. waaye daa am fu mu la jële su mu la jële am fu mu la jëmee. moo tax ñu naan xeetu jaamu yàlla ay wasaayil lañ xam nga ni julli. day lay jële ci point A yóbbu la ci beneen point. sallallahu alayhi wa sallam nee na. ana kan ci yéen mooy xëy maanaam fekk ak dex ak déeg buntu këram nee na bis bu set nga sangu ca juróomi yoon te lu may doo set. xam nga ci looy set. boobu julli lay junj. ndax alxuraan dani inna salaata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullaahu akbaru la alxuraan wax ci surtout Ankabut. kon julli da lay jëli ci lii yóbbu la ci lee nee na genn julli su baaxee nee na julli ga da lay fekk ngay jëfe ñaawteef nee na julli gaay soppali ko ak jéng joo xam ne day dox sa digganteeg jëfe ji ñaawteef. kon léegi jóge nga ci daraja yi di jëf ñaawteef ñëw ci maqaama moo xam ne dootoo ko jëf. xam nga ni woor da lay fekk nga ñeme yàlla bu koor nga nangoo mu yóbbu la ci darajay ragal yàlla. kon jëlee na la fii yóbbu la fee. xam nga ni asaka da lay fekk nga nay. alxuraan nee na mu jëlee la ci nay gi nee na yóbbu la ci tab. tutahiruhum wa tusakkihim biha wax jàngoon. te fekk tabe woo maanaam mënoo dëgmal sunu borom mënoo koo jëfal. ndax anfiqu min tayyibaati balaa nga koo mën. da ngaa tabe. lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna balaa nga koo mën. daa fekk nga tabe. ko yooyu ay wasaa'il la waaye bokkul ak wasiila bi ni wute yàlla. waaye déedéet bokkul ak wasiilatullah. bi nga xam ne mooy tax nga mën a am yàlla. bi nga xam ne nag mooy tax nga mën a am yàlla. tudd ab taalibe. tudd ak taalibe nag. mën a amuk taalibe. mën a amuk taalibe nag. wasiila googu nag moom nit lay doon te alxuraan na koy wax. jëmmi nit lay doon. jëmmi nit lay doon. xanaa du yem ak nit ñëpp kon. déedéet du yem ak nit ñëpp. xam nga luy tekki werante boobu. ndax nit lay doonam déet. alxuraan na koy leeral. wat tabbix boo bëggee egsi ci man. wat tabbix toppal. koy topp mu ne sabila yoon wi ngay topp. yoonu kan mu ne man anaaba ilayya. alxuraan neewul wat tabbix sabila maa anaaba ilayya de. defu ko xayru xaaqil. déedéet da ko def xaaqil. maa wa kay. fi mu toll su ma la bëggoon a wax luy sa diine. du ma la wax man diinu ka. dama naan la maa diinu ka. kenn du wax man kitaabu ka. da nga naan maa kitaabu ka. waaye man rabbu ka ngay wax. kuy sa borom kuy sa borom. waaye doone luy sa borom. ndax loolu day mel ni sa borom mbir la te du mbir. ndax kooku moo sàkk mbir yi. looloo tax alxuraan ba muy wax. bu ne woon wattabi' sabila maa anaaba ilayya. loolu mooy firi toppal yoonu li lay andi ci man. bu ko defee dañ naan kon wasilatullah day doon mbir moo xam da nga koy war. kon loolu xanaa moo firi aaya bi ni man yahdillahu fa huwa al muhtadi. fa huwa al muhtadi. wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. waaw man yàlla ku ma gindi. nga gindiku. waaye ku ma nar a réeral ku ne. du ma la boole kilifa gu lay jubal di la wan yoonu yàlla. kilifa gu lay jubal di la wan yoonu yàlla kon kum nar a gindi. faaw mu boole la kilifa gu lay jubal. di la wan yoonu yàlla. kon daal wasila jëmmi nit lay doon. jëmmi nit lay doon kan nit la. wattabi' sabila man anaaba ilayya yàlla bi mu ne nit la ba pare. dani man anaaba ilayya foofu la yàlla rëdd yoonu murit nag ci alxuraan. yoonu murit ñëw na ci alxuraan. wattabi' sabila man anaaba ilayya. toppal yoonu. ki lay indi ci man. loolu noonu doon yoonu murit. xam nga lu tax mu doon yoonu murit. nee naa la balaa ngay doon taalibul laa. day fekk nga doon muridu da ngay bëgg yàlla ba noppi. bëgg yàlla da ngay doon murit ci yàlla. bu am volonté pour dem ci yàlla. bu am volonté pour dem ci yàlla maanaam am cofeel ci sunu borom. mbëggeel googu nag yàlla da ko junj sahabatu rasul yi. nu mu leen ko daa wax ak àddina. ne leen yaa ayyuhal lazina amanu. waaw ñëpp ne tekk mu ne man yartadit minkum an diinihi. fa sawfa yaati llaahu bi xawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. bu leen tayle seen diine de. képp koo xam ne jaaye na diineem ci yéen. na ngeen yëg ni yàlla mi ngi andi na kuréel goo xam ne kuréel la ko def. kuréel waaw dana fa indi kuréel goo xam ne nag moom ñoom buñ dikkee seen xàmmekaay mooy dañuy bëgg yàlla. yàlla bëgg leen. ñoom kuréel googa ñoom kuréel googa. sëñ Ablaat Mbakke. xalifa sëñ Tuubaa ba saa bu tollaan ci laaya ji. danaa laaya ji day rafet man njort ci ni sunu borom ba mu koy wax yoonu murit la doon junj. kon gis nga alxuraan na muy junj kuréel goo xam ne. dañuy bëgg yàlla yàlla bëgg leen. loolu mooy taalibullah kon sunu borom rëddoon na yoon wu jëm ci moom. xanaa kon yoonu murit lu universel la nekkul loo xam ne pour ab gox la na nga ndax bëgg yàlla moom kuy ab jullit rek dara war. jullit war na la sallallahu alayhi wa sallam nee na. seen ngëm du mat mukk li fekk bëggu leen ma. laa yu'minuuna ahadukum. kenn du gëm yàlla. kenn du gëm ci yéen. li fekk gënaluma leen seen ndey man rasulullah sallallahu alayhi wasallam gënaluma leen seen ndey seen baay ak seen jëmmi bopp. keroog Seydina Ababacar daa jóg ne ko yaa ma gënal sama ndey ak sama baay ak sama jëmmi bopp mu ne ko yow sa ngëm mat na. Seydina Omar daa di jóg daa ne ko man de gënal nga ma sama ndey ak sama baay waaye fi mu toll nii gënalu goo ma sama bopp saa sallam ne ko kon sa ngëm matagul mu doog ak diir ndax Omar alxaqu ma Omarin ku dëgg woon la moom. la nekk ca moom lay wax.
toog ak diir dikk ne ko man de yëg naa ne fii mu ne yaa ma gën a sama ndey ak sama baay ak sama jëmm bopp sallallahu alayhi wasallam ne ko kon nag sa ngëm mat na. kon yonente bi fii gën a lugu la sa ndey ak sa baay ak sa bopp sa ngëm matul. sa ngëm matagul. loolu lu muy tegtale bëgg yàlla. waaw loolu day tegtale bëgg yàlla ndax yàlla boo koy bëgg da nga koy bëgg ci jëmm. xanaa kon moo tax yahoodi bi nee ko nahnu abnaaullaahi wa ahibbaahu. ñun de yàlla comme say doom ndax doom daa baaxoo bëgg wayjur. te dañ laa sopp. mu ne leen qul in kuntum tuhibbuuna allaha yuhbibkumullaah la ca teg. kon ci yonente bi la ñuy dëggale bëgg yàlla. kon ci yonente bi la ñuy dëggale bëgg yàlla. gis nga kon mooy wasilatullah. kon yonente bi wasila la. wasila la loolu dinaa ci ñëw léegi. waaye kon léegi maa ngi ci yoon wi jëm ci suñu borom. ak kuréel gi nga xam dañuy bëgg seen borom. waaw yàlla junj ko ci alxuraan. léegi nag yàlla fi mu teg darajay taalube. kon da koo teg darajay gëm da ngay gëm ba pare taxulaa doon taalube. te boo gëmee mboolem xeetu ibaadaat yi da nga koy jëfee. nga yegg ci darajay mu taxulaa doonuk taalube. nga dem nag dajeeg wasila bi. kon wasila alxuraan da ko andi. andi na wasila. léegi nag wasila boo dajeeg moom daa am lu leen di lié yéen ñaar. lan moo leen di lié. day am luy dox seen diggante. loolu lan la. liy dox sa digg ak wasila gi mooy almubaaya mooy jaayante mooy jébbalu. da nga koy jébbal sa bopp. da nga koy jébbal sa bopp. ne ko jébbal naa la sama bopp àddina ak alaaxira sama bopp àddina ak alaaxira. nit moom nan lay jàkkaarloog moroomum nitam. waaw koo xam ne cër bu mu xool ci boppam gis ko ci moom. di ko jébbal boppam. moo lay wax ne wasila ba nag mënut a doon nit. maanaam day yor jëmmi nit. waaye am na leneen lu ko tàqaleeg nit. leneen lu ko tàqaleeg nit. loolu nag dana leer. ci biir waxtaan bi. njëbbal googu yi nag moom jëmmi wasila bi. maanaam xanaa xamoo ne alxuraan andi na ñu yor jëmmi nit te du nit. loolu am na. Seydina Jibril. waaw. bi muy ñëw ci Seydatuna Maryama. waaw jëmmi nit la yor ni wazkur fil kitaabi Maryama. idin tabazat min ahliha makanan sharqiyya. fattaxazat min dunihim xijaaba. fa arsalna ilayha ruuxana lu mu ca teg fa tamassala laha. basharan sawiya. basharan googu Jibril lay tekki. Seydina Jibril ñëw na fekk sahabatu rasul yi toog ak sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw nuyoo ñu fay ko. mu ne dama doon laajte luy liimaan saa salaam ne ko mooy nangam luy lislaam mu ne ko mooy nangam luy lixsaan mu ne ko mooy nangam. te lu mu ko wax mu ne ko wax nga dëgg. daal di wëlbatiku jàll. bi mu génnee saxaaba yi am ñu génn di ko xool gisatuñ ko ñu ñëw ne ko am nañ jàqare. nabi ne leen lu leen jaaxal mu ne leen ki fi ñëw bi mu fiy ñëw day gisuñu fenn fu mu jaar ñëw te fii ku fiy ñëw dana jekk sax dana yàlla nga pënd nag te moom gisuñu ko mu pënd. kon mel na ni bu ñëwee jógewul fi nit ñi jóge. bi mu dikkee lim lay laaj mel na ni xam na ko. ndax lépp lu mu la ci laaj boo ko tontoo danaa laa waaw wax nga dëgg. kon xam na lim lay laaj. ñetteel ba bi mu génnee ànd nañu ak moom di ko xool waaye gisuñu ko. salaa salaam ne leen Jibril la woon. yàlla moo dikkoon yónni ko ngir mu dikk ngir jàngal leen ci seen diine. moo taxoon mu andi laaj yooyu ngir yéen la woon. te moo ne Jibril ku ne xam nañ. mooy addis boobu ñu tuddee ummul ahadis. waaw nday addis yëpp. mooy nday addis yi. kon daa abboon mbuusum nit. andi ko te du nit. te bokkut ak lay réalité am. képp koo xam ne. da ngay def koo gis. mu yor jëmmi nit nga jàppe ko nit. waaja dana la romb te doo ko xam. looloon dal ci sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam du nit te mësta réer. te moo ne alxuraan danaa ko xanaa réeroo woon ma gindi la. loola meneen mbir la. maanaam yooyu wet maanaam xam naa danañ ci dikk. ci émission yii di ñëw. kon wasila. waaye mbirum wasila. daa yor jëmmi nit waaye am na lu ko tàqaleeg nit ñi. waaye am na lu ko tàqaleeg nit ñi. mooy day yóbboo ci sunu borom. ndax day yegg ci yàlla. mën a yóbboo ci yàlla ba noppi am ndigalul yóbboo ci sunu borom. waaw kooku lu ko léegi yàlla. ndax yàlla moom yàlla mi ñëpp bokk. moom mu mën a am sañ-sañam ne dafay yóbboo. te am sañ-sañam ne ku ñëw mu yóbbu la ca. waaw xanaa kon kooku yàlla da ko jox beneen wàccuwaay. mooy ndigal ndigal la ca am ndigalul yóbboo ci sunu borom. mooy tax kooka boo jaayanteeg moom maanaam jaayanteeg yàlla. moo tax wa daaxeen ilallaahi bi isnihi ñoo koy gunge. moo ca jafe. bu amul siraajan muniiran du mën a am. waaw bu amul déedéet siraajan muniir du mën a am. ndax lan booy woote te amul ndigalul yàlla. koo woo ku ne bu la wuysee fa nga ko jëmee mooy ci ak réer. donte ne nag am nga daraja yi toll ci mën a woote. waaye boo amul ndigal maanaam mënoo woote. kon wasila mbir moom yi. te coow li bari ci ndax nit lay doonam déet. alxuraan taqale. xam ne wasila maanaam nit lay doon. léegi nag li lay léeg wasila bi ngir nga tudd ak taalube loola mooy da ngay jébbalu ci moom. jébbalu ci moom. mooy lan mooy da ngay def istislaam. jébbalu nag coow la loo xam ne sëñ Saal. bari na lool ci diine. werante bi dikk na ci. maanaam mbirum jébbalu. mooy lan mooy jaayante. l'islam sax baat bi jébbalu lay firi. maanaam istislaam c'est la soumission. baat bi ñëw ci alquran ay yoon. mu am ñaar nag. ñaari jébbalu daa am. dafa am jébbalu goo xam ne ki koy def. kooka nekkul ci diine daa war a tuub dugg ci diine. mooy yéefar bi. kooka day def istislaam dugg ci biir diine. mooy jébbalu gu njëkk yi. moom la ñu woowee tuub. moom la ñuy woowee tuub.
am na njëbbal goo xam ne ki koy def day nekk ci biir diine xam ne jullit la waaw ne jullit la dem ba yegg ci tolluwaayu ngëm dem ba yegg ci tolluwaayu ragal alxuraan ne la foofu yi nga toll nag ak jébbalu da lay daal di war mooy jaayante te fekk na doon nga jullit di julli di woor di natt aska daj màkk waaw lu lislaam digle nga def ko lu lislaam digle nga def yàlla xiyaat ne la du doy mukk feeg wëlbatikoo boole ci jébbalu aha di léegi nag bi ñuy tàqale ñaari istislaam yi dañ ne bii istislaam la waaye bii almubaayaxa la mooy lan mooy jaayante mooy dugg nga nag ci biir mbir mi waaye faaw nga jaayante ak sunu borom nag ci di jëfe ndigalam ba mu jeex tàkk te boole ko bàyyi tere jébbalu gu njëkk gi muy istislaam gu njëkk gi yéefar a koy def dugg ci diine bu koy def dañ koy seere léeg-léeg imaam a koy seere ku ko mën a seere baax maanaam seere ni diw mii maanaam dugg na ci biir lislaam ay baat moo ko koy def moo tax wax lu am solo la baat bi muy wax te mu boole ko ci diine mooy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lii boo ko xasee wax seere nga ni dara amul lu dul yàlla nga jóge ci kéefar muy dëgg ci yow nga seere ni yàlla yàlla sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawam def nga istislaam gu njëkk tàmbale nag maanaam dugg ci diine fekk gëm nga téere yi gëm nga sa ngëm nag mën naa bañ a àgg fenn fi ndax sallallahu alayhi wa sallam ba ko gaaña naan gëm nanu yàlla dañu ko nee leen ñoom kat bu nu wax ni gëm nanu nanu wax ni kat ñoom kat dugg nañ ci diine waaye lay ngëm nekkagul ci ñoom ndax ngëm ay daraja la ca la waxee innamal muminina maanaam dëggi way gëm yi qaalatil a'raabu aamanaa qul lam tu'minuu waaw walaakin quulu aslamnaa ma nga noonu wala maa yadxulul iimaanu fii quluubikum wax nga dëgg gëm nekkagul seen xol ndax innamal mu'minuuna llaziina aamanuu billaahi wa rasuulihi summa lam yartaabu la ca teg wa jaahaduu bi amwaalihim wa anfusihim fi sabiilillaahi ulaa'ika humu saadiquun ñi gëm dëgg mooy ñi nga xam dañoo gëm yàlla gëmuk yeneen tam boole ko di jihaad ci yoonu yàlla nu ñuy jihaade mu ne bi amwaalihim dañuy joxe seen alal luñ cay teg mu ne wa anfusihim dañuy joxe seen doole ulaayika humu saadiqun mooy lan ñoo ñii nee na ñooy dëgg jullit ñi ci biir lislaam kon waa lislaam ci seen biir yàlla da leen digalaat jibluwaat ñaar yëpp nag ñëw na istislaam du njëkk ji moom ku ne xam na ko mooy tuub ci kéefër maanaam tàbbi ci njullit geneen jébbalu gi moo créé coow ci lislaam mooy ndax nit dana nekk ci biir diine maanaam ñëw jébbalu jamonoy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ni saxaaba yi defoon nañu almubaayaxa istislaam googu ñaareel gi nga xamante ni suñu borom da ko digle wax ne nañu wuti wasila loolu moo lay won ni sallallahu alayhi wa sallam wasilatullah la ko yóbboo ci yàlla la loola ma nga xewoon ca bayxatu ridwaan ma nga xewoon ca Udaybiya te taarix bi waa lislaam yëpp jàng ko alxuraan wàcc si inna allazina yubaayixunaka innama yubaayixuna allah yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man nawfi bima aahada alayhi llaha fa sa nuutihi ajran azima la alxuraan wax bañ jébbaloo ba noppi sax ak diir gërëm na leen laqad radiyallahu anil muminina is yubaayixunaka taxta shajara nga xam ne foofa sax dalay tegtal ne ndekete wasilatullah moom ak sunu borom wuute wunu xam nga lu tax dañuy dem leen ngeen jébbalu ci moom ngeen jaayanteeg moom innal lazina yubaayixunaka dëgg ñi jaayanteeg yow yonent bi dañoo jaayanteeg sunu borom yadullahi fawqa aydihim dañuy tàllal seen loxo nga jël sab loxo teg ci seen kaw soo jëlee sab loxo yow yenent bi teg ci seen kaw loxo ñoom nañu xam ne loxol yàlla moo nekk ci seen kaw loxo te moo ne loxol yenent bi benn ci seen kaw moo lay woon ne kon wasila boo ko toppee dalay tegtal sa borom istislam jooju Seydina Ibrahima def na ko keroog ba muy tabax kaaba nga moom Ismaïla wa iz yarfa'u Ibrahimul qawaa'ida minal bayti wa Ismaïl rabbana tahabbal minna innaka anta samiul alim rabbana waj'alna muslimayni laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka keroog la Ibrahima di ñaan jiblu ci yàlla lu ca yàlla teg wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim rabbana la ca alxuraan di wax aslim daa mujj na ko aslim la ko mujj wax mu ne xaala aslamtu li rabbil alamin te ñoo ñii ngay ñaanal xéewal yii soo demee na nga leen wax nit ñu jébbalu bi mu dikkee dañ yaa bani inna allaha astafa lakumu diin fala tamutunna illa wa antum muslimuna kon gis nga ni Ibrahima ba muy jébbalu ci yàlla fekk na mu doon way gëm fekk na mu doon ab yonent fekk na ñu koy tabaxloo kaaba ga doon xalilullahi doon ab yonent doon rasulullahi yàlla yónni inni jaahiluka linnaasi imaaman nit ñëpp Ibrahima Seydina Ibrahima doon seen imam ba noppi di ñaan yàlla naan ko damaa bëgg a jébbalu yàlla naan ko Ibrahima aslim muy def istislam kon istislam wàccul kenn ci biir l'islam léegi nag wasila bi boo defee istislam def almubayaa moo lay jëmee ci yàlla
kon diggante wasila akuk taalube ak njëbbal gi ci xew maanaam loolu yi moo nekk ci biir maanaam ñett yooyu dana gën a yaatu jiwaat sax dana gën a yaatu ci jotaay ndax fi mu toll jubluwuñ cee waxtaane wasila rek ndax tàngoor ga jubluwuñ cee waxtaane maanaam ak njëbbal rek ndax ak njëbbal danañ ci ñëw mbirum wasila danañ ci ñëw ak taalube itam maanaam danañ ci dellu siwaat maanaam Serigne Saliou Samb léegi Serigne Touba waaw lan moo tax fu ñu tuddee ak taalube xel dem ci moom wax nga dëgg nag muy yoonu murid wax naa la léegi ak taalube fi mu jëm ndax wax nga na ko ci lislaam waaw wax nga na ko ci biir ci sahabatul kiram waaw leeral nga ne ay cislaa yu bari yi ci xisaat yi waaw lan moo tax kon fu ñu tuddee ak taalube rek xel dem ci yoonu murid xel dem ci Serigne Touba te daa mel ni loolu lu alxuraan yàggu junji la lu waral loolu waaw Sëñ Saal boo bëggee dem Paris bëgg a dem loolu Paris xamoo yoon mu fa jaar mu fa jëm jékki-jékki rek am jëm jëppeelu sa kanam ne la Paris laa jógee Paris ga nga bëgg a dem Paris ga nga bëgg a dem waaw lu mu wax da nga koy déglu di bu ne dama ni da nga koy déglu ndax kii fa nga bëgg a dem la fa xew moo ko xam nga ni tekk mu ne la fa laay dellu maam taxawuma la ngay njëkk xalaat mooy ndax am na ku muy yóbbaale waaw mu ne la képp ku bëgg a dem dikkal te laajuma kenn lu dul ñëw rek te laajuma kenn lu dul ñëw gi rek mooy condition ñëw moo tax mu ne minallaahi la Sëñ Tuubaa wax taalibe bi fu mu bëgg a dem ca yàlla la bëgg a dem Sëñ Tuubaa ne minallaahi fa nga bëgg a dem fa laa jóge fa la bàyyi ko nga ni tekk mu ne la ilallaahi nag fa laay dellu ci Sëñ Tuubaa ci yàlla lay dellu ca yàlla lay dellu nga ne mu ne la ay na muridullaahi ana képp koo xam ne nag murit nga ak taalibe nga bëgg a dem ci yàlla ñëwal nu dem bi nga dikkee lim la wax mooy lan mooy da ngay dikk jaayante te jaayante gi ndigalul yàlla la ci yonent bi Sëriñ Tuubaa yàllaa yëkkati ak taalibe jox ko yonent bi ne ko demal jox ko Sëriñ Tuubaa yàlla sunu borom moo jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi sallallahu alayhi wasallam dikkee xam nga lu mu ko wax rabbi ashaabaka bi himma walaatu rabbihim bi darsi yaral sa mbooloo mii ci himma mooy lan def yitte yàlla waxoon naa la diggante yitte himmatu muridu ak taalibu waxoon nga ko kon yitte ji bu dikkee da ngay mujj jaayante boo jaayantee doonu murid keroog Sëriñ Tuubaa nee na ki njëkk a jébbalu ci man ba pare na ko te bu leen yar ci njàng déedéet kase kon njàngum kase dis ci ami ak taalibe déedéet njàngum kese bu doon mooy tax am taalibe Sëñ Mbàkke Buso bi jébbalu ci Sëñ Tuubaa Sëñ Mbàkke Buso laa ilaaha illallaah Sëñ Mbàkke Buso bi muy jébbalu ci Sëñ Tuubaa kaang la fóore la xaafis la kon doon kaang doon fóore doom xaafis taxuta am taalibe daa boole kaang ak fóore ak xaafis jébbal boppam Sëñ Tuubaa ak taalibe jafe na de wilaayatu sax taxul nga doon taalibe wàlliyu déedéet alaa inna awliyaa allaahi laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun ñooñu nga ni téewul nga amuk taalibe nee naa la taalibe mooy daraja ji féete kaw ji yàlla joxe wàlliyu taxuta amuk taalibe wàlliyu bu doon tax am taalibe Sëñ Aliou Seck du jébbalu ci Sëñ Tuubaa lu tax Sëñ Aliou Seck daa dikk di jébbalu borom wanaar Sëñ Tuubaa ne ko noo tudd waaw ne ko Aliou Seck laa tudd Sëñ Tuubaa ne ko xëkk saa wàlliyu sëkk nga wàlliyu sëkk mu boole wilaayatum sëkk jébbalu ci Sëñ Tuubaa doonuk taalibe di sàkkuk taalibe di sàkkuk taalibe wilaaya kon may wut ak taalibe xutbaan yi sax mayewu xut bu samaan xut bu samaan déedéet universel déedéet attention xanaa xamoo ni xut bu samaan bu doon tax a doon taalibe Cheikh Ibra du jébbalu maam Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra yemul ci doon xut bu de Cheikh Ibra daa tolloon ci daraja foo xam ne yàlla danaan ko dama ni mu dégg ko nopp bi di wax ak moom waxtaan ak yàlla di waxtaan ak sunu borom boole koog nag di gis tànk yàlla lu jafe nag Cheikh Ibra Fall nee na maay toppi tànk yàlla ba mu daw fa Sëñ Tuubaa yàlla mi mus nay xibaar ak njëbbalam Sëñ Musaa Ka nee na ba wax ni yàlla mi ko moom moo ne ko bambaala moom raasi ko te jox ko Sëñ Musaa Ka nee na Cheikh Ibra xibaar loolu Cheikh Ibra xibaar loolu kon ne yàlla mi ko moom tolloon na moom ci di diggante ak yàlla yàlla di wax ak moom ndekete toll sax ci di déeyoog yàlla di wax ak yow taxuta amuk taalibe Cheikh Ibra daa boole maqaama moom mu ñëw jébbal boppam Sëriñ Tuubaa kon ak taalibe daa fort ak taalibe kon moo ëpp lépp ak taalibe mënee su ko waxtaane ci ab jotaay Sëriñ Saliou Samb te Cheikh Ibra Fall moom foo tuddi ak taalibe xel dem ci moom ndax moo jàngale ak taalibe dara am émission spéciale nag mbirum Cheikh Ibra Fall Baol Mouridina faaw ñu jël ko loolu mënta ñàkk mel na ni waxtu wi ñett nañu waxtu xoj nañu Sëriñ Saliou Samb ndeysaan jëwriñ universel Boubacar Konaté waxtaan wi am na solo développement bi kenn ñi mu wula woon a dagg waaye sunu technicien di laay sekk mi ngi ñuy xamal ni waxtu wi xoj nañu dëgg la moo tax émission bi faaw danañ ci dellu siwaat wallaay waaye sant nañu ci développement bi nga defal ci ak taalibe xam naa ni suñu demee ba dikkaat rek da nga noo indil relation bi mu am ak xam-xam bu ko defee li leen di boole seenub ànd ak benn kenn ku ne ci ñoom ñaar nan lay soxlaa moromam insha allahu dañoo toll nag ci waxtu yi dab nanu waaye nag ñu ngi leen di yëgal ne nag dugg nañ ci weeru gàmmu weeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama kon seen tombum ñetteel muy numéro 3 dañuy dikk nag ci spécial gàmmu ndax gàmmu jëriñ universel coow li bari na ci de loolu war naa am spécial ñu indi ci ay fariñ fàcc ci seen jotaay bii di xam-xam akuk taalibe waxtu wi nag mënu dab ñoo ngi jéggalu ci gàttaay bi wala xabaabal gi kon wa axiru daxwaana wasalaamu aleykum jërë ngeen jëf